wax damaa ne sax gars yi dañ ko ñëwee te wax ku ne yàlla ak nee na wax nga haram yàlla ak Cheikh Tidiane haram na yàlla ak Rasulullah haram nee na yàlla ak Serigne Touba haram na te jàmbali wax rek kay dëgg ci jamono billahi ku wuteeg moom dem safara ba fa Serigne Touba taxawee xam nga lu mu wax ajruma naasa ani walam tutub saqaahu tadu fi umil kutub képp ku juyoo ak man te tuumoo ko ba faatu ne sax texe bind nañ ko ci lawhul mahfuus mooy njàmme ku ko weddi ci jamono ji billahi wallahi wa taala yéen a ko wax sax kuy góor yàlla romb la alkuna duutu ko gis ana njàmme tu moo fi ne fees del alku moo tax ma ko wax léegi njàmme rek a fii wax dama ne benn rajo day nekk Dakar poste rajo bu mag baa nga mais poste rajo yëpp kenn ciy wax moo tax nit ñëpp ku ci waxut ku ci yàlla waxut ci yow rek seytaane mooy wax ci yow si kar maa saaga rek sëgg maa taxaw waaw waaw billaay walaay yéeg baa wàcc looloo fi moo tax l'islam ku ne ñu ne moo ko yëkkati l'islam kenn yëkkatiwu ko nit ñi ñoo yëkkati koo ci l'islam l'islam ku bëgg a yëkkati ku dem ci nga yaa ko yëkkati boobu Seydina Omar ñoo gut ci yonent bi lu mu dooral Makka dara comme di koy l'islam ñu yëkkati ah sëñ Tuubaa bi itam waa Mbàkke ba ngeen xamee sëñ Tuubaa tax moo tax suñu naan Mbàkke jee tax ñu koy màggal man leen Mbàkke topp wuñ ko sëñ Tuubaa ndax kon ba mu daataa ñu topp Maam Mor Anta Sali moo ko jëkk a sant Mbàkke ah aw sant santaane bi yàlla bi lañ ko toppee toppi wuñ koo sant waaw billahi am na jaam ñoo xam ne bu ñëwoon fekkuñ sax benn yonente woote ñu toog loolu yonente woote ñoom yàlla rek fi te moom la ñuy jaamu duñ jaamu keneen gaa yaa ngi nii toog barke Rasulullah ji Cheikh Moussa dong leen mën a yilif te daa def ci yàlla man de Cheikh Moussa wóoteetu yàlla du ma def waaw ndax lu mu di tiitaroo xam naa ko ba xam ci loo ci xamul bu dee dem gore xel koo mag Touba bee la fu nekk dem naa fa daj naay ak jàng naa xasaay ba xaay yi di wax ak man kon si ma mën a yokk kan lay doon Cheikh Moussa rek moo tax man leen yoonu murid saa buñ koy leeral bu ma ñëwut du leer mukk barke Rasulullah xamul si kon da ngeen jàpp li ñu Cheikh Moussa jox loolu mooy defar dañ naan mooy defar addina ma ne déedéet ci li ñuy jàpp ba génn ci addina ndax addina ku nekk ci biir médd ga almaalu duniyaa jiifatul alal addina jëpp médd la sëñ Moussa kene ñu koy wut ñoo ci tànn yi médd moom tànn ak xaj ñoo koy xëccoo kon na ngeen suur addina tëll jël àllaaxira def ko mu seen bopp alal ku tukki di buur nag boo ñibbee baa doola ngay doon moo tax lu fi waay dajale ngeen ko ci ñee maa yow dem nañu Italie yaa ngay liggéey di jënd bagage yoo xëye gars yi ne du génn réew mi ngay denc di teg rek nu ma la ciy ñee bis buñ nee dem leen ñibbi doo indi àll bagage yi moo tax ku fi dajale lépp mën a doon tabax yi wata yi soxna yi doom yi dara du la ci topp sëñ Tuubaa nee na nit moom juróom la am yàppam yaxam alalam ak ruuxam ak jëfam nee na bu waa ji faatoo yàlla day jël yàpp bi jox ko sax yi nee na jël yax yi jox ko suuf si nee jël alal ji jox ko say bopp di leen lekk leen ko te bu leen ko ci gërëm ndax moo leen ko jox nee na daal di yéegee rooga ak jëf ji allahu akbar bu jëf ji rafetee nga am kër gu rafet bu ñaawee nga am kër gu ñaaw gis nga kër yi bu nekk ak këram waaw yàlla seet àtte na ko de ñu naan yombal xiyaam di ko séentu kañ la ñun weesu nañ ko yombal xiyaam ku fa dem yàlla tëj la barke Rasulullah yàlla ku la yow moom dem safara yow man ngaa la yow yàlla di ko yey ah ñu naan dañuy la yow foofu yombal xiyaam teera fal ne nun dun julli dun woor te dun dee di la yow ku mu diigat sax doo texe fa wala taxaw nga defee ah loolu dañ ko tijjeen ci ba xam ko julli nee na yër sa bàmmeel la yër sa bàmmeel wuti loo ci defe ko gën gis nga ko maam Thierno dafa wax ne ko ku julli dañ laa war a rey Cheikh dafa ne ko ku julli dañ laa war a rey maam Thierno ko indi saw lay mu ne ko indi saw lay yow maam Thierno ne yàlla ne laa ilaha illa ana déggal yàlla wax laa ilaha illa ana la wax fu mu ko doon waxee ci làmmiñu Rasulullah laa ilaha illa ah laa ilaha illa ana la wax fa'budni wa aqimi salaat li sikriya gisal yàlla
dara nekk fi lu man jaamu leen ma te ngeen taxawal julli ngeen di ma fàttaliku seen fàttaliku sikri boobu moo araam fàttali yàlla kookal mu toll ni yàlla nuñ koy fàttalee ba koy fàttaliku moom loolu Sëñ Tuubaa fa kay fayat saa aw yu xaafatul wara sikkar la si xalaw waxe Sëñ Tuubaa rek lay wax nu mu dee di toogee di fàttee tudd boromam wala mu koy sàggane ci benn saa ki nga xam ne li nga mel moo la ni melal taxaw tem bu la neexee leb say cër bu la neexee tëdd bu la neexee jaaxaan wëlbati mala moom du gis jant bi même bu jaaxaanee bëri suuf lay jëm ah. gongo waaw moo tax nit li ko yàlla may daf ko koo dégg na ko jaamoo yàlla koo ko jeexal pour ci yàlla nax nañu la lu dul yàlla nit a ko gën moo tax foo jeexal sa bopp pour ci yàlla nax nañ la yàlla dong la nit mën a jaay boppam am bénéfice leneen loo jeexal sa bopp perte que te koo gis nag la mu am boppam la ko jaayee borom étage boppam la jaay ba am étage bi borom watee boppam la jaay parce que daa testé si di ñàkk ba am ko rek waaw ñuy testé si ci yàlla nag ñu ne duñu am yàlla moo tax ma leen man yoonu nga baa ci bokkee ba tey moo jëmutan dara yoon wi jër te bokk ku ci doon ngor a sax barke Rasulullaay du yóbbu li nga yóbbu sëñ bi rek jëloo say bopp ne du tóor ba dem ana jigéen di ngay gora moo tax seera fa ne ku yor sa dara na nga ko dugal fu dara de boo ko dugalee fu dara ne da nga fa ñàkk sa dara doo fa jëlee dara kon kuy seetal yàlla dégg nga sëriñ ak doomi sëriñ nekkul benn doomi dama wax loolu keroog ñu ne ma dooma di bàyyi man leen ankan kay bokkut ak Nuhin ankan doomi Seydina Nuhin di bokkut ak moom parce que dem na safara Nuhin dem àjjana bàyyi Seydina Ibrahima bi moom la bàyyi Seydina Ibrahima bi dem safara Ibrahima di ko ñaan yàlla ne ko ñaan gi du ko jariñ dara Seydina Muhammad Abu Lahab baayam la Cheikh Moussa nag jaamu yàlla kenn mënu koo defaale kenn mënut a tibb sa jaamu yàlla itam jox ko kenn mu dem ci àjjana bu ko kenn man Muhammad mënal ko bàyyam te mënu koo jox jaamu yàlla ci loxoom la wàcc ci liggéey dugg safara ma xamat Seydina Muhammad la yow nañ jox yàlla cër xam ko bu wér ragal ko te jaamu ko Cheikh Moussa nag ràmm nanu àjjana nag Sëñ Tuubaa nee na ñaar la ndax jànnataani jooju suñu borom wax sëñ bi nee na àjjana dëkk ji mooy xam yàlla moo tax yàlla ne innal muttaqiina fii jannatin wa nahar fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadir way ragal yàlla yëpp nee ñi ngi ci àjjana la wax nee na wiiru jëmur ba nga xam ne moom borom kàttan la ko waxee kenn mënu koo jël ñu toog fa toogaay bu dëgër kon ku ragal yàlla yaa ngi àjjana innal abraara la fii na'iimin innal fujjaara la fii jahiimin ñu baax ñaa ngi àjjana ñu bon ñaa ngi safara waxu dañ fa ña nga fa waaw moo tax am na ku dikk ne benn xaal la ñoroon mu ne dégg naa ñamu àjjana ma ne ko lu dagat ñamu àjjana waaye lu war a am ñamu safara la waaw ñamu àjjana kay lu dagat lépp moom la kon nañ góorgóorlu Cheikh Moussa wàcc na Rasulullah wàcc na Serigne Touba wàcc na ñun ñii ñoo fi des buñ ko mujjee mukk bu réer nañ jàpp fula teg Cheikh Moussa ne teg leen ci seen bakkan ndax du ci des la ilaha te boo ci tegu sa bakkan teg ko ci leneen la ilaha illallah kon nañ wut yàlla am yàlla amee yàlla mën a joxe yàlla la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
kamal Brandar ya Rasul La ilaha illallah La ilaha illallah Brandar ya kamal Brandar ya Rasul La ilaha illallah La ilaha illallah Mandi mak mandi ler Gorsu mandala ya no La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Jai Allah La ilaha illallah La ilaha illallah Jai Allah La ilaha illallah La ilaha illallah ya Rabbah La ilaha illallah La ilaha illallah Jai Allah La ilaha illallah La ilaha illallah Jai Allah La ilaha illallah Ete mawak lagi ngadon ya Rabbah Ndax ya ñu def daal li ñu doon La ilaha illallah Mam Jambe La ilaha illallah La ilaha illallah Cheikh Moussa La ilaha illallah e boo ko xoolee muy Allah ya Rabbah boo ko laalee muy Rasul La ilaha illallah Jai Kamal La ilaha illallah e jant diina fekk na ya Rabbah leer leer ye lay gindee La ilaha illallah Cheikh Moussa La ilaha illallah La ilaha illallah Mam Jambe La ilaha illallah barke Bamba barke Cheikh Moussa jërëjëf soxna Koura yaa ngi toog kursi yu waaw xam naa ne looloo tax jàngkat yi mënuñu doo di dee seere nag wax dëgg yàlla ñoom nee nañ jigéen bu yëkkati baat bi nee nañu dafa araam te jigéen ñi saaga ca kaw ak di woye ko musique néewuñu araam na waaw moo tax bàyyi laay ba ko jigéen ñi yëkkatee góor ak jigéen mag ak ndaw ñu dikk ne ko yàlla waxul loolu mu ne lu wax mu ne nee nañ jigéen baat bi awra la mu ne man yàlla waxuma loolu man ñoom la ko wax xanaa ñu ne ko wax nga dem ne tudd leen ko ñun ñëpp nañ ko tudd leen ko wax di yàlla tudd leen baatu laa ilaha illallah moom la fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir dhanbaka walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum ñu ne góor rek ko war yàlla ngeen tudd leen ko góor ak jigéen la wax waaw tudd leen baat bi xam leen ko yi góor ak jigéen man nga xam baat bi te tuddoo ko moo tax tudd baat bi bokku ta wax baat bi tudd ko la ñu wax de tudd ko tudd leen ko la yàlla wax moo tax ku ñu woy yàlla di wuyu billahi wala te buñ nee laa ko bar nit ñuy wuy dégg buñ nee laa ko bar nit ñuy dem wuy ñi am déet waaye dañ xam Allah ku ko xamul ni yëfar nga maa la wax loolu Allah ko bar ci jàkka ji nit ñi doo koy wuy ah waaw ci koy dem moo tax dawal sama benn taalibe sëriñ moo ko da koy dégg na nga bokk ci yàlla yi mu ne ko loo wax mu ne dégg naa nga bokk ci yàlla mu ne koy suba léegi ñaata yàlla nga fi wax yàlla na la yàlla may nangam ñaata nga ko fi wax sëñ bi rek alors que mën na koo ñu kenn gën laa yoon yàlla da nga ko yëgu yëgu ko mais ku ci ne boor bi ñëwee fi ñu ne boor la même ndar yi dañ koy wax jóge ndar dem Dakar ñu ne ndar la ñun ñu jóge ci yàlla duñu yàlla moo tax turu yeneen ci sax bëgg nañ ko wooye Cheikh Moussa la ko yàlla dee jëram jël na ko luñ ciy miin jël na ko waaw sëñ Tuubaa fii lañ ko doon wooyee ne ko Mbay Sarr ne ko yàllaa kay nii ku ko gisul amuy bët la wax Mbay Sarr ñu ne ko sëñ bi la Mbay Sarr di wax mu ne Mbay Sarr du ci am bàkkaar ñu ne moo tax mu tur yi ma saa borom bind la may wooyee dégg nga tur bi ma saa borom bindee mu ne moom la may wooyee moo tax du ci am bàkkaar Mbay Sarr du xam ne mi wax mais am na ku dikkaat ne sëriñ bi yàlla sëriñ bi ne ko boo ko tuut boo dee dem safara mooy dama dégg Mbay Sarr di ko mu ne ko doo Mbay Sarr bu yow kon li ngay wax layal ko man koo layal ah boo dee sëñ Tuubaa yàlla te yow nga ne fi nag yaa ngi bokkaale